Yo, ala barka baka, ala like sol, comment sol, ka over appreciate la, you know. You know, dabo trading ba tentulam ba jayla, you know, atela nyum pranko lo nying, atela fenke, you know, atela sementu ya. So, ala promotion, walong, wale bengol beke rin soma, wala on the 13 ting, ani on the 14. Bebe bala Jordan, bebe kharany, ani greg, walong Saturday ni Sunday. So, ala barka baka. So, bimba min kola, aba kela surga kuwalte, ani sayin, surgo, coming. Na kunko nying, lafta mwoye na purka take care, you know. So, straight away, ngata nga call. So, ala baraka de, Allah like sol, comment sol boy, nga over appreciate le boy. Wallahi lazin. Ala baraka bake, you know. Ala wala ngata kambayan, sayin sayin nga. Ala baraka de. Ala baraka. Assalamu alaikum. Alaikum assalam, senjwi. Wow. Wa nga def? Mak jam baaba sendiya alhamdulillah amad la wala jam wa mak jam baaba amad ah amad wa na no def mak jamu may ni rek sendiya la bu wer rek ci jamu baaxa bax naka fofu naka mbay mi wa ñu ci kom de man de lola lay woy ni sax wa naka ndox mi mbay ya ko sa dara rek de ya ko fi dara kay ya ci jam ñu ci jamu baaxa bax alhamdulillah naka way keur gi man mam momo jox sa number. Wow, mam, mune xam ndax da nga don wax ne avirus surga wala da nga bëgg pour ñi ñi japp le surga am deet wa señ bi leet nga di ah wax nga deug way xam nga ñun commencé won nañ sax way dama fi am ay tolof rek lolo tax mané xaram ko la ba xam wa deug tolof mom deug yalla day bété lolo tax way man de man wa fagn na dal surga bu ma bëgg dal ah metti wut de xam na mo metti wut de man de man na 25,000 25 waaw te xey rek la de e kay du gon ah wa day xey rek du gon de averi lepp da fa ñun sax deug yalla man dama am fo doom ñuma la ko ko jox ah ok waaw yow de gonel ci cadeau sa 25 tamit dama koy jox bala newet bala mo jeex sax ma ngi soxla xarit man na try bu fekke tay kessara man bay di ma ñewal sama bop rek waaw ma yow fekke yow ñew sax man na ko def tati I'm going to go to the house. Ma waxtana sama dom ma wan len liggey bi rek man mom dina man bay di dina ñew ok waaw yow nga wax len nak la ñew liggey ha waaw amul ben problème amul ben liggey so ci ma ha ñu lijeenti lool suba jël ci ma rek inshallah waaw amul problème ba na jëri ja waaw legi lamine legi suba ci suba mën nañu taal ki bi ñu dem jël surga legi am nañ surga mam mat moy ku ñu mam boole non mom farna nangu sax mu ne suba pour ñu dem jëliko waaw ay no may lol kay jarumako ko wax lol kay du problème ay lol kay la mi dafa wax xaliss dafa bari wala allo wa allo lol la min wax det lamine mo fi nek dama wax nan wa waxul xew fi dembu ak nangam ak yoy nonu eh dede de xam nga ci nga nawet bi commencé ak legui ni wa ñun ñetti surga lañ fi jëlagum waye lol du problème lol mom ñu mbir yalla la rek I'm going to go to the house. Wa jeen mam wa waji dal mom daf ne comme tol bi ku fa seug bay han sa bir dana newi wala jandal la mat Allahu akbar wa wala dal mom da nga am dal la lor fofu han wa señ yow lo meuna xamé ni def ju ñaaw joju ba paré nga bëgg ma jël sama ñew xam nga newi bi dafa leet man sama tol yi sa lu bay damay jaaxal no degluma xam nga ku ñeekolo jël sax señ bi degg mu nekatul fa man sama ne dama bëgg mu yegg tama dama amé ay njabo yow nga jël ma jël sama bakkan bi tay la ko way yow téngu koy jël bay sa bop rek ñu la ci fekk rek nga xamné loola ya bëgg ba ma sama bakkan bi du mu ko tay na ci 30,000 wala 25,000 mané xolal mané xolal mané bu ko def señ bi amo lé lo wax mané bu wax
Mom gënë na ci bu ya.